أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم fas yéene tàmbali téere bi di jàngale wàllum tawxiid ak wàllum fiq fas yéene see jaamu yàlla tàmbale ko ci bismillah àggalee ko ci cant yàlla liggéeyal ko xaadimu rasul Seexu Ahmadu Bamba suñu yaakaare tey ak ëllëg fas yéene cee sàkku ngërëmam bismillah kon ginnaaw ba ñu nuyoo di nuyu kilifa gi muy suñu sëriñ muy sëñ Abdou Samad Mbàkke di ko siyaare di jàllale sama nuyoo ci ñëpp mbokki sëriñ daa yi fi nekk ñëpp di jiital nuyoo bi ci kilifa gi ñu fas yéene tàmbali suñu njàngale téere bii di ashalul masalik ñu xamee ko itam misbaaxu saalik ci groupe gi ci groupe daara ñu koy tuddee As-Samadiyya mu ne bisimilah maa ngi tàmbali ci tur yàlla arrahmaani yàlla mi aji xéewale mbindeef yépp arrahimi yàlla mi yërëm koo soob dañoo baaxoo lépp lu am solo lu ñu def tàmbalee ko bisimilah waaw ndax yenent bi moo digle ne ibda'u bi ma bada allah tàmbalee leen ci li yàlla tàmbalee lan la yàlla tàmbalee mooy bisimilah waaw kon nag jullit yi di kilifa yi am xam-xam di taalif téere yi ñaare foo fekk seen téere diine yi dañ cee tàmbalee bismillah arrahman dañ koy wax rahmaanu dunya ndax àdduna yërmaande ak àdduna ak xéewalam yàlla moo ko yor moo koy jox mboolem mbindeef yi ràññseliwut ci jullit bu farlu ak bu farliwut xooliwu ci yaafar xoolu ci keneen kon yàlla wërsëg gi muy joxe moom xoolu ci kenn ku jub ak ku jubut arrahim yàlla mi yërëm képp ko soob ëllëg loolu alxuraan wax na ko wa kaana bil mu'miniina rahima kon yërmaande ëllëg yàlla jagleel na ko mu'miniin mu tàmbali sant yàlla ne alhamdu cant lillaahi ñeel yàlla ëllësi yàlla ma nga xam ne xada farataal na alal waraa ci mbindeef yi tawhiidahu ak wéetal ko wa xaradaate mu soññee xibaaduhu mboolem ay jaamam xalamti saali amrihi ci topp ay ndigalam wa xassate mu jagleel bi tawfiq ci dëppale man araadahu koo xam ne si ne soob na ko man araadahu koo xam ne namm na ko jubal kon sant yàlla moom itam lu am solo la ci looy tàmbali ndax yenentu bi moo ne kullu mri'in si baalin laa yubda'u fihi bil hamdala fa huwa abtaru aw aqtahu aw ajsamu lépp loo xam si lu am solo la loolu de buñ ko tàmbaliwul alhamdulilah loolu barkeem lu ñu dogoo dog la luy néew barke lay doon ginnaaw bam sant yàlla nag di xamale nag yàlla dafa waral mooy faratal war ko farata ci mboole mbindeef yi ñu wéetal yàlla ci jaamu ko ak saxal ko melakaan yi meloo dana ko indi ci téere bi def yàlla rek mooy benn buur bi ñu war a gëm te war koo jaamu mu soññee itam mbooleem jaam yi ci topp ndigal loolu maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun waaye suñ boroom ginnaaw ba mu diglee loolu tamit am na ñoo xam ne si da leen a jagleel ñu xërtalu ca ndigal loola am ñoo xam da leen jagleel seen julluwaay yépp di ndigalal topp yàlla loolu mooy tawfiix gi moo tax man wax xas sa jagleel na bi tawfiix ci tawfiix man araado koo xam ne namm na koo jubal kon tawfiix lu am solo la képp koo xam ne yàlla dalaa defal nga nangoo julli juróom yi mat di ko seelal ci waxtu wa xër lool ci alxuraan di ko jàngale xër ci ndigal yàlla yépp dëddu teram yi yow di tàbbi nga ci tawfiixu suñ boroom ñaanal yàlla defal la mujj rafet waaye ña nga xam ne xam nañ ne lii yàllaa ko digle lu wér la xam nañ ne lii yàllaa ko tere lu wér la waaye la yàlla digle defuñ ci dara
la yàlla tere itam bawuñ ci dara loolu bokk na ci ñàkku tawfiix dëgg-dëgg. summa salaatu topp julli wasalaamu ak sëlmal ci yenant bi tataraa googu dana toftaloo xalaa nabiin ci ab yenant boo xam ne jaa anaa dikki nañu bil busraa ci mbégte. yenant boobu mooy muhammad xayru nabiin gën ci ab yenantu ursilaa boo xam ne yónneef nañ ko lil aalamiina njël moole mbindeef yépp raxmatan ak yërmaande tafadulaa boo xam ne gënal na ko ci lépp wal aali ak ñoñam ya wa sax bi ak saxaabam ya wa at bàyyi xudaa ak woy topp ya njub bi xan di maxlumaat rabbi li mu xam-xam yi sama borom abadaa faw. dafa sant yàlla walbatiku julli ci yenant bi sallallahu alayhi wa sallam ndax nag lépp looy def te dugaloo ci yenant bi ak barkeem loolu suñ borom mën na koo bañ a nangu. ndax am na yenent am na addis booy wax xam day wax tawassulu bi jaahi waaw xam nu ko waxee daan ne na ngeen def tawassul ci sama daraja de lu màgg la ku ca wakiilu ku ci def tawassul suñ boroom man laa nangul. kon julli ci yenent bi lu am solo la lool waaw. mu julli ci yenent bi sëlmal ci moom julli goo xam ne day toftaloo ba faw waaw ci Muhammad mi nga xam ne moom la yàlla yónni muy ki nga xam ne moo gën ci mbindeef yàlla yi daal di julli ci saxaabaam yi ak ñoñam yi mooy waa këram ak mbooleem ñi nga xam ne dañoo topp ak njubam ci xeet wi ci limu xam-xam suñ boroom yi ba faw ndax limu xam-xam suñ boroom moom xam-xam suñ boroom amut fu mu tàmbalee amut fu mu yem kon mooy julli ko moom mu am fu mu tàmbalee mu am fu mu yem. mu ne wa bax du ginnaaw bi nag ginnaaw ba mu waxee bisimilah sant yàlla julli ci yenant bi def ay ñaaxaate mu ne wa bax du ginnaaw bi mu defee loolu innal xilma naka xam-xam fardun farata la sima loo soos xam ne war na la sima war a defee na ko xalaa kulli mir in sipp cem mukallafin su di mukallaf an yaxla ba mu xamlu lu muy xamlu maa aw jaballaaw la yàlla waral minal ahkaami ci àtte alayhi ci moom fii saraihil islaami ci sariha islaam ci yoonul islaam. nee na nag xam-xam nag dafa doon lu war a war sax waru ko farata ci bépp cem soo xam ne mukallaf mu ne war nay xam li yàlla waral ci moom ci ay àttey sariya àtte yooyu nag mooy lan xawaaxidul islaam yi rek assalaat wa zakaat wa sawmu wal xajju ak yi ci aju yooyu yëpp àtte yooya képp koo xam ne si ne rek ab jullit nga ñu mukallaf dangaa war a xam yooyu moom dafa war day xam-xam bu war nit ki gëm ko ba noppi xam na ko dëggu ci sax bépp mukallaf muy jëf jenn jëf joo xam ne xamut la ci sariya wax loolu jàngoon nañ ko ci Laxdari mu ne inna xayra ma naka gën ci la nga xam ne ixtanaa sonne na ko wasammara te mu wogu lahu ñeel ko alfataa cëm ci maa la nga xam ne fii nekk nit moom naf fun mooy njariñ li war a ñeel mbindeef yi. yeneen kat li gën ci nit ki di ko sonne ànd ak wogu ànd ak sonn ci lool loolu mooy xam-xam boo xam ne si ni day jëriñ mbindeef yi du xam-xam dong sax waaye lépp njëriñ loo xam ne si ni doomu aadama yi dañ koy jëfandikoo sa ginnaaw nga xam ne njëriñ la du yem ci yow dong waa sa waa kër njëriñ loolu lu jara sonne la. yooyu nag day saraxa jaariya xilmun yantafi la yenent bi wax ci xadis ba sadaqatun jaariya waladun saale ñett yooyu la lim nga xam ne yii ku leen fi bàyyi moom saw yi bu day continuer ba faw. moom borom téere bi mu ne wa xad raaytu gis naa xaayu yen di aji làq
foofu dafay xasaf kitaaban xaawiyan muqtasaran mu aji gàttal mu xasaban muy aji sell tey sellale lil mubtadi ñeel ki soog a dal jàng lil mubtadi ñeel ki soog a tàmbali mu yassara muy aji jàppandal lil faadili ñeel ka gën as-Sahai ñu koy wax as-Sahai ab dëkk la Ibrahima Sahai moom la jubloo wax lil faadili ñeel ko baax ka as-Sahai kañu dàkkantale dëkk ba ñu wax Sahai Ibrahima mi ngi tuddoon Ibrahima mu ñaan la ko ne xabaaxu yàlla na ko may mawlaaxu boroomam arrida ngërëm la almuqiima lay aji sax moom mu ne gis naa nag ab téere boo xam ne si ne téere bu làq ay njëriñ la téere bu sell la te it lu jàppande la ci ki nga xam ne day soog a tàmbali jàng loola mu ku ko def mu ne ku baax kañ wax Ibrahima Sahai daal koy ñaanal ne yàlla na ko yàlla may ngërëm lu sax dàkk téere booba nag moom lañu woowee moom lay wax mu ne yudda def na ko woowe bi tarqibi muridi saaliki fi mashabil xibri imaami maliki kon téere ba moo tuddoon tarqibu muridi saalik mu ne yudda def na ko woowe bi tarqibi ci xemmem loo al muridi murid ba ka aji namm as saalik di aji soogu fi mashabil xibri ci yoonu fóore imaamu Malik ñu ko wax imaamu Malik kon Ibrahima moom dëkkoon dëkk bu ñu wax Sahai dafa taalifoon téere bu tudd tarqibu muridi saaliki ba mu ko taalifee da ko wesaroon moom mu ñëw nag way ko moo tax mu ne farumtuhu sàkk naa ko nasman mbir mu aji way mu nekk aw way raja ay yaxsula yaakaar ngir mu am lil mubtadi ñeel ki nga xam ne soog a tàmbali naf xan njariñ wa xifsan aku mokkal yësala boog dana jàppandi nee na téere boobu kat dama ko jël nos ko aw woy te it yaakaar naa ci moom ci woy woowu ci ki nga xam ne soog a tàmbali mu doon ay njëriñ ci moom njëriñ lu jàppande ci man koo mokkal mu ne warut ba ma xaddamtu baraana ma jiital aw aqat wala ma yeexe aw sit wala ma dolli anka man ay àtte bi ci moom tàmbamtu matale naa nee na xooluma nag Ibrahima Sahai nam defoon rek ma def ko ci téere ba doonte téereem laa jël woy ko waaye bari na loo xam ne da koo jiitaloon ci njëlbeenu téere ba man damaa ñëw yeexe koo indi ko ci mujj téere ba bari na loo xam ne da koo yeexe woon man ma ñëw jiital ko ci njëlbeenu téere bi bari na ay àtte yoo xam ne si ne dama koo àtte doole ca yeneen àtte gën koo leeral mottali ko téere bi mu ne sammaytu tudde naa ko moom téere bii bi ashalil masalik muy ashalul masalik la tudd li nasmi ñeel way tarqibil muridi saaliki xembem la muridi saalik murid bi nga xam ne dafa nam ma soobu xembem la ko téere bi ci way wi wa asalu maa ngi ñaan allahu yàlla bi jaahi ahmadin ci darja ahmad wa alihi ak ñam alxurri ñay woy pelle mooy sang rek buluuxa maqsadi jotu sama jubluwaay mi ngi ñaan ci darajay yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak darajay saxaaba yi nga xam ne ay sang lañ mu àgg ci jubluwaayam dëgg o an yekkoona mu nekk moom téere bi xaalisan di aji sell di saati ñeel jëmmam ja mu jiban di aji waral lil faw si ñeel texe mahamar daati yi ànd ak ay ngërëmam wa naafiyante aji jariñ li man ñeel ka nga xam ne xawaaxu làq na ko aw xara wala mu jàngale ko wala mu jàng ko aw man wala ka nga xam ne waxaa watt na ko aw man wala ka nga xam ne saxaa jëfi na ko aw amara wala mu digle ko kon mi ngi ñaan téere bi doon téere bu sell téere boo xam ne day waral ak texe ak ngërëm yàlla làkkoo njëriñ ci ki nga xam ne jàng na ko wala ki nga xam ne mokkal na ko wala ki nga xam ne diggaleen téere bi jàppandal ko nit man wa xismatan ak mucc min kulli sayxin gépp jeng aw salal wala tarxiis mooy rëcc rek juumte lu wërta def fa innu nag moom yàlla xasbi doy na ma alayhi ci moom al mutawakkal wéeruwaay ba
nee na wéeruwaay daal yàlla rek moo ko ci doy ginnaaw bam ñaanee yàlla musal ko ci mu dugg ci téere bi lu ci warta dugg mu ne baaboon li bunt la usulu diini ñu koy wax buntu cosaanal diine wamaa yajibu ak la xam dana war alal mukallaf ci mukallaf bunt bi de jàngale cosaanal diini ak liy war ci mukallaf mu ne awalu waajibin li njëkk a war alal mukallaf ci mukallaf maxrifatullahi xam yàlla yaqiinaa ci lu wóor a wóor baxari bi xamal nee na mukallaf mu ne war naa góorgóorlu xam yàlla ci njàng ak def tafakkur xeetu yooyu nag ci lañu xame yàlla def ay fakkur di xalaat li ko sëñ bi waxee ci masaalikul jinaan waaw innamal xaalamu naka xaalam bi turran lépp xaadisun aji sosu la wallaahu yàlla mawjuudun ku ñu fekk la xadiimun te ku fi jiitu la waarisun te aji dond la mbooloom xaalam bi mooy àddina bi nga xam ak xaalam yi nga xam ne xamoo ko yépp dafa sosu ci kanamu suñ boroom ci coobareem yàlla moom nag dañ ko fay fekk te moo fi jiitu tey dañ ñëw bàyyiwaat fi mu doondu lépp walillaahi miraasu samaawaati wal ardi yàlla mooy doondu asamaan yeeg suuf yeeg mindi lépp moo koy doondu waxaa imun te aji taxaw la fi nafsi yi ci boppam suu xinan boroomu doylu la mu xaalifun aji wuutee la li xalq yi ñeen mindeef yi lahu ñeen la ko assanaa tagg nee na yàlla kat kenn la koo xam ne doyloo na boppam ci lépp ajiwut kenn di ko dimbali ci lenn teyit muutee naa mindeef yépp te mindeef yépp ñoo aajowoo lii mooy ku lay waxal ak ku lay xalaatal ak ku lay defal ak koy defloo ak ku lay dimbali yàlla nag aajowoo loolu lépp moo taxit am na tagg wa waaxit mu kenn la fii saati jëmm ja wa si safati ak melawa laysa ka misli laa déet mel ni yàlla sa yoon dara faxarif nanga xam lahu ñee la ko kalaamun wax xudrun kàttan samhun dégg basar gis iraat nammeel xin mun xam-xam xayaatun dund jaa dikk na alxabar xabar ba nee na yàlla kenn la ci jëmm ja ak melam wa tey dara melul ne moom loolu nee na xam ko xam bu wér a wér tey yàlla nee na yàlla kalaam la day wax xudratun ko amee kàttan la tey day dégg day gis dafa amee nammeel amee xam-xam di dund nee na xibaar boobu ñëw na ci alquran ak sunna mu ne wa kaw nu ak nekka moom yàlla xayyan di aji dund mudiran di aji nammeel xaadiran di aji amee kàttan mutakalliman di aji wax samihan di aji dégg mubsiran di ay gis waaw kon buñ ne kalaam wax nga ci yàlla dëgg kooku mutakallim lañ koy wax waaw ndax wax kàddu gu day bàyyikoo ci jëmm ndax kàddu kese mënta nekk kàddu boo gis day aje ci jëmm buñ ne xudura am kàttan nga yell ca kàttan dëgg kooku murid xaadir lañ koy wax waaw buñ ne kalaam waxu suñ boroom nga yell ca moom kooku mutakallim lañ koy wax buñ ne sam déggam suñ boroom dégg nga yell ci dégg dëgg ak déggam nga xam ne ñëpp umpal nañ ko kooku samiix lañ koy wax buñ ne basiir gis nga suñ boroom de gis googa gis goo xam ne si ne gis gu yell la ci gisam loolu mu basiir lañ koy wax bu ñu nee xam-xam boo xam ne xam-xam bu yell la bu amul àpp amul doyo kooku aalim lañ koy wax xayaat naka noonu waaw noonu ngay topp yooyu kon yëpp day aji ci jëmm buñ nee kalaam day aji ci jëmm buñ nee sam day aji ci jëmm buñ nee basiir day aji ci jëmm mu ne waxaale ma aji xam la moom yàlla jàlla màgg na xam ne tansiir ci nuróole ko yàlla moom di ko jéem nuróole dara sax loolu moom ëpp na
mu ne wat tab li ñuy wax tab muy jikko wat taxliil ak li ñuy wax taxliil muy illa wat taxtiil ak li ñuy wax taxtiil muy yuq mu ne tab ñi nga xam dañoo gëm loolu mooy loo xam ne si ni day am cib sartu nga xam ne si ne bu sabab boobu amul rek loolu du am kenn mënu ci dara te ñi nga xam dañoo gëm ne si ne mbindeef yi yàlla mooy cosaanul mbindeef yi ba suñ boroom amee rek ci la mbindeef yi commencé am ci lu dul coobareem waaw am na ñoo xam ne loolu lañ gëm pas-pas boobu nag ku gëm nga musiba mu rëy te mu ñaaw waaw kon li ñu war a gëm mooy yàlla moo sos mbindeef yi ci coobareem ak kàttanam ci lu dul menn mbindeef di sosu ci tapp wala xilla waaw xam ne dañoo gëm si ne suñ borom mbindeef yi daal sosu bi mu sosu doonut iraada ci suñ borom wala xudura déedéet dafa doon loo xam ne si ne daal dañ yàlla mooy seen cosaan ci amu yàlla rek ci lañ commencé di sosu mënuñoo ñàkk bañ a sosu buñ nee xel taxlil nag ñu koy wax xilla mooy loo xam ne si ne moom itam day amee ci sabab waaw nekk buñ ne woon sawara moom day lakk faaw day lakk day fekk rek nag mu soob suñu boroom lakk ci lakk gi muy lakk waaw te balaa lakk day lakk waaye balaa lakk day gis lu mu war a lakk lu mën a lakk te ñu dugal ko ci wala mu jege ko ñooñu dañ ne faaw kon day lakk sawara moom lu dugg ci moom rek day lakk mënta ñàkk waaye nag ku xalaat ne loolu itam su yenent yàlla Ibrahima dugal nañ ko sawara dara lëkkut ci moom waaw kon sawara buy lakke tamit ci coobere yàlla lay lakk kon ña gëm na si ne sawara kuñ ci dugal da ngay lakk kenn mënu ci dara yàlla mënu ci dara yàlla nañu yàlla musal ci loolu wala nga gëm ne si ne nangam ku ko def moom dangay dee kenn mënu ci dara waaw kon sabab yooyu nga xam ne si ne bakkan mën na see jaare lott lool wala mu feebar lool sabab yooya ay sabab la yu ñu miin xam ko rek waaye mënuñu sottal dara ci lu dul coobare suñ borom dugg ci sawara taxut a lakk yàlla moo koy def lakk moom moo koy lakkaloo ci kam nam ma lakk wala sax ñu ne misaal miñ ci joxewaat mooy ki takkub jaaro ci baaraam bi bu baaraam bi yëngu kenn mënu ci dara jaaro bi dana yëngu waaw nga xam ne bu lee amee rek lee am xeetu yu mel noonu xëy na yiñ ci mën a xalaat bari na nga xam ne jaaro bi bu baaraam bi yëngoo moom dana yëngu ala kulli àll day yëngu kenn mënu ci dara kon mbindeef yi sosu gi ñu sosu ajiw ci am suñ boroom waaw ñi gëm na si ne daal yàlla sosu mbindeef yi coobareem ak kàttanam loolu ñooñu dañ ne yàlla mooy cosaan ne mbindeef yi ba mu amee rek la mbindeef yi commencé am par benn benn nga xam ne mënta ñàkk daal wat taxtiil ak li ñuy wax taxtiil mooy yuqal mele suñ borom mi sell yi yàlla ni melalee boppam ci alxuraan yenentu melal ko suñ borom ci sunna leeral mela yooyu tamit nga jox ko ba mat bañ cee ñaawal lenn wala nga am ci benn pas-pas bu bokkut ak pas-pas bi ni ko yenent bi jàngalee alxuraan waxee loolu te yàlla xamal ne moo bind mbindeef yi moo leen fiy jóge moo leen di àtte yaa naas innaa xalaqnaakum min sakarin wa unsa kon pas-pas yooyu yëpp alxuraan dàq na ko kon taxtiil mooy yokkal melakaan yi nga xam ne suñu borom da koo melakaanoo leeral ko ci alxuraan yenentu bi leeral ko yooyu nga gëm ko te bokk na ci yii yëpp ñu indi ci téere bi ay xilmun xayaatun qudratun samun basamun kalaamun mutakallimun xaaliman yooyu yëpp boo demee ci alxuraan da nga dégg muy waxe noonu samihun basirun samin alimun xeetu melakaan yi yëpp da nga fekk ci alxuraan wa alimun samihun basirun karimun xeet yooyu yëpp da nga ko fekk ay sifaat yooyu xadiiru nag
waaw faxaalun lima yuridu kon alxuraan andi tawxiid bu wér faxaalun lima yuridu nga xam ne si ne lu am rek ca nammeelam la waaye doonul loo xam ne si ne dafa sababoo ci dara bu loola amul woon du am doonul noonu wallaw nu aku melo yàlla du ko ñuy jox aw melo wat tax mu ak ñam waaw aw jismin wala yaram aw xarat wala lu ñuy wax xarat waaw kon yàlla duñ ne jëmm ju ne léng la wala ñu ne nii la mel waaw duñ ko jox tamit aw yaram wala xarat mooy loo xam ne si ni mënta beru moom dong faaw day aje ci jëmm lu mel ne gudd njoole loolu ci jëmm lay aje waaw gàtt loolu mënta beru dong ci jëmm lay aje ñuul ak xees yooyu yëpp day aje ci jëmm waaw kon xarat mooy loo xam ne si ni mënta beru moom dong faaw day aje ci jëmm day am jëmm ju muy nekk ñu xam ko muy melakaan mu ca feeñ moo xam ab guddaay la wala ab gàttaay la wala ab xeesaay wala ab ñuulaay waaw wama alallahi dit muy war yàlla umuuru mbir yoo xam ne tufrat def na ko farataal ci moom def na ko waral ci moom kon yàlla dara waru ko yaf'alu maa yashaa lu ko soob rek def waaye ab julli wër taxaw ne yàlla dafa war a def nangam yàlla dafa war a taw kii yàlla dafa waroon def nangam yooyu yépp yàlla doon loo xam si dara da koo war lu mu def rek da koo def mu soob ko ak ci coobareem wasalaamu aleykum wa rahmatullah waa groupe As-Samadiyya ñu yem rek foofu